أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw buñ leen nuyoo ziyaare leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla bokk nangul alhamdulillah tey ñu fas yéene tàmbalee ci muqaddimatun min al usuli mu'inatun fi furu'iha ala al wusuli mu ne lii day muqaddima la min al usuli ci usul mooy lan mooy cosaanu fiq usul matière la bu ñuy xam di ko jàng mooy li lay dimbali ba tax nga xam lu nekk fi ñu ko teg ci sharia nga xam buñ ñi woon tey bi maanaa dañ njëkkoon ni sàngara dafa xaraam nga dem ba ci jamono nga gis leneen loo xam ne dafay màndil te du sàngara ni ngay xamee ne lu xaraam la mooy yàlla dimbali la nga xam usul aywa kon usul mooy cosaanu fiq yi moom matière boppam la comme ni ngay waxee naxu di wax balaaga di wax leneen ak leneen usul bi maanaam moom matière la mu ne nag lu tuddul lépp muqaddima rek la ci def dégg nga boo xam ne mu'inatun luy dimbalee la alal wusuli ci joti fii furu'iha ci ay bànqaasam ndax dafa am ay bànqaas yooyu nag mooy yi nga xamante ne dana leen tudd kon nag muqaddima la bu mu def ci usul boo xam ne bu yàlla mën na la dimbali boo xamee lii muy wax di nga mën a joti ca bànqaas ya léegi nag mooy lan mooy alxukmu léegi seeni istilaahaat nga xam ne mooy seeni waxin ci usul yu mel noonu rek lay indi la ca yoo xam ne boo ko xasee ba xam di nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ci wàllu woowu mu ni alxukmu fi shar'i xitaabu rabbina mu ni alxukmu atte fi shar'i ci sharia xitaabu rabbina mooy waxanteeg suñu boroom mooy boroom bi wax joo xam ne daf ko wax ak ñun boo xam ne al muqtadi wax jooja dafay sàkku fi'lul mukallafi wala al muqtadi dafay atte wala day sàkku talab ba tey fi'lal mukallafi jëfu mukallaf astunaa xelul loolu bépp wax boo xam ne yàlla subhanahu wa taala ndax alquran am na ci ay wax yoo xam ne ñëwul pour indi atte dafa ñëw pour indi ay qisas dégg nga ak yu ni mel waaye wax joo xam ne yàlla dafa ñëw daal ni def leen nangam wax jooja mooy indi atte aywa loo boobaa wax jooju mooy tax ñuy wax bépp wax boo xam ne wax juy indi atte la wax jooju moo tax ñuy wax waxu usul ndax wax jooja la koy tax a jóg mooy yàlla subhaanahu wa taala dafa sàkku ni bu ngeen di julli na ngeen jàpp kon wax jooju dafay indi atte waaye bokk la wax joo xam ne dafa ñëw di ñu nettali naan nu yonentu sàngam jaaroon na fii yooyu mu nuy nettali ci ay qisas loolu bokkul ak wax joo xam ne dafay indi atte sharia aywa léegi nag bi talabin moo xam ci sàkku la ko defee ci sàkku nag daanaka yóbbaale na ñeenti yëpp sàkku mooy lan sàkku mooy jëfal wala bul jëf aywa sàkku bi talabin ci ñu sàkku ndax bu fekkee sàkku xas na ba am rek mën na yóbbaale ñeenti yëpp léegi moom loolu dana ko leeral lu tax ma wax ne mën na yóbbaale ñeenti yëpp loolu dana leer ci biir wax ji aw idnin wala ndigal itam moom daanaka da ngay wax ne yóbbaale na benn aw bi wadain wala ci tër lu ñu tër teg ko nii daan ni lii nii lay tëddee loolu itam am na lu muy yóbbu li sababin tër boobu nag li sababin moo xam ne sabab moo ko waral dégg nga dana ko leeral aw shartin wala shart moo ko waral aw di manaa wala boroomuk tere wala loo xam boroomuk tere la léegi nag moom lay leeral ni aqsaamu xukmi shar'i xaaju attey sharia xamsatun juróom la yoo xamante ne turaam def naka sàkku léegi nag waxoon na la talab léegi fardun farata dégg nga wa nadbun ak lu ñu sopp wa karahatun ak lu ñu sib xaraam ak lu xaraam aywa summa ibaaxa topp loo xam ne lu dagan la juróomi atte sharia mi ngi noonu yooyu mooy juróomi atte sharia yi xam nga waxoon na la attee xel ñett la mooy lu mën a nekk lu mënta nekk ak lu dagan loolay attee xel waaye attee sharia moom juróom la aywa dafa lii fii nag dafa am solo lool mooy fard moo fi nekk ak nadb farata
ak lu ñu sopp ak lu ñu sib ak lu xaraam ak loo xam ne dafa dagan léegi nag luy farata aywa fa ma'muurun lépp loo xam ne dañ koo digle ba noppi jusim ñu dogu ci luñ la digal ba noppi dañu la jàppul dégg nga jàppul boo jàppul de yàlla duma la boo jàppoo am yool loolu kon farata la kon jàpp farata la aywa kon jàpp farata la mooy fardun fa ma'muurun lépp lu ñu digle ba noppi jusim ñu dogu ca ni lii kat faw nga def ko loolu mooy fardun farata aywa xam usul mi ngi bëgg am solo kat fa ma'muurun jusim kooku fardun léegi nag wa duunal jazmi bu fekkee ma'muur la mooy talab ba tey mooy sàkku nañ ko ci yow di la defal waaye nag duunal jazmi àndul ak benn dogu loolu kat man duubun mooy lu ñu sopp dañ la defal waaye neewuñu la boo ko deful ñu duma la ne wax nañ la wax nga wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi boo rukkooee mais loolu kenn waxul leen ne boo ko deful ñu duma la kon loolu day àgg ci sunna wala lu ñu sopp loolu dana ko leeral moom itam aywa léegi nag waaye jullil dañ la kooku boo ko deful ñu duma la kooku kon farata la kon ñaari différence su farata ak lu ñu sopp mooy farata moom dañ la boo ko defee ñu yool la boo ko deful ñu duma la moo ko tax a nekk farata léegi nag mustahab wala mandub moom dañ la defal waaye boo ko deful teguñu ci benn sanction loolu boobaa mooy lu ñu sopp aywa aussi mandarga la loolu léegi nag zunnahi boroomuk tere loo xam ne dañ koo tere makruhun mooy lu ñu sib loo xam ne dañu la loolu bu ko def bu def nangam rek neen loolu makruh mooy lu ñu sib waaye nag wa maa xatmin bu ànd ak dogu nag xaraam mooy lu xaraam buñ la ko teree ba noppi mooy talab bi ma waxoon ba tey dañ ko sàkku ci yow ni la lii bu ko def te kenn dogu bu ci bu ko def rek yam ca loolu mooy lu ñu sib bul def nangam dégg nga waaye buñ ca dogoo nag ni boo ko defee ñu mbugal la loolu xaraam na boo ko defee ñu mbugal la loolu xaraam na boo ñàkkee julli yàlla dana la mbugal loolu kon ñàkk julli dafa xaraam aywa bu lekk yàpp mbaam xuux boo ko defee yàlla dana la mbugal kon loolu dafa xaraam aywa kon maanaa lu ñu tere te teguñu ca sanction loolu lu ñu sib la waaye bu fekkee sanction da cay am nag boobaa kon xaraam lay tudd léegi mazuna wajhihi lu ñu joxe ndigal ci ñaari anamam loolu mooy mubaaxul mooy lu dagan la mooy mazuna wajhihi mooy loo xam nee nañ la defal wala bul def maanaam ceeb a ngi nii bu la neexee lekk bu la neexee bul lekk kon loolu mooy lu dagan kon lekk ceeb dafa dagan aywa mooy mazuna wajhihi loo xam ne dañoo maye ndigal ci ñaari côté am nee na loolu moom mubaaxun za tamaam léegi nag looloy matal wax ji mu ni wal fardu farata xismaani ñaari xaaj la léegi nag waxoon na la farata fële léegi mun a farata nag xismaani ñaari xaaj la mooy kifaaya dafa am fardu kifaaya wa ayn ak ayn la mooy fardu kifaaya lu mel ni jullee néew fardu kifaaya la maanaam bu ñenn ñu jullee néew bi mu wàcc ña ci des wa ayn dafa am itam ayn mooy farata boo xamante ni moom faratay jëmm la mooy lu mel ni julli gii nuy def fi ñu toll nii mën a wax sa doom ni ko demal nga jullil ma garaaw man maa ngi tëdd fii di la xaar ndax fardu ayn la aywa kon farata dafa am xismaani dafa am ayn am li nga xam mooy kifaaya wa yashmalu dana làmboo itam ba tey almanduub lu ñu sopp sunnatan doon sunna danañ ko woowee ci ay tàng manduub wala manduub itam di nekk sunna waaye itam moom itam dana làmboo sunna ak manduub yëpp wala bu la neex nga ni wa yashmalu almanduubu wa sunna ak sunna yëpp nga xamante ne fenn fi day nekk manduub fenn fu nekk sunna wala nga ni sunna nekk manduub nekk sunna bi zeyni ci ñaar sunna itam am na kifaaya am na ayn loolu mooy lan bu ay nit bu ngeen àndoon yéen ñëpp kenn daal di romb mbooloo daal ni assalaamu aleykum wàcc na ñi ci des aywa kon sunna ak manduub yëpp dana doon yenn saay maanaam dana doon ayn dana doon kifaaya léegi farata itam dana doon sunna dana doon kifaaya ndax yàlla wax na ni wa iza xuyyitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha mbooloo bu ñu toogee am ko romb nuyoo kenn kooku nuyoo mooy sunnaam waaye ñooñu toog ñëpp bu ko ca kenn waxee wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu wàcc nañ ña ca des kon nag foofu dafay leeral ni farata dana doon kifaaya dana doon ayn waaye sunna ak manduub yëpp danañu doon itam ñoom itam kifaaya ak ayn mooy ñenn ñi bu ñu ko defee mu wàcc ña ci des wala macha allah bu ko kenn defee mu wàcc ña ci des ni ki noonu mi ngi mel ni nodd sunnay nodd xam nga nodd sunna la waaye du ñu wax ni képp kenn ku dugg ci jàkka ji kaay nodd
dégg nga bu kenn ki noddee day wàcc ña ci des kon sunna itam dana nekk ayn dana nekk noonu niki noonu dana nekk kifaaya kon bu ko defee loolu mooy bunt bi nga xam ne moom lañ doon jàng muy bunt bu am solo nag ndax xam gi nga koy xam dana la dimbali ci wàllu usul muy xam-xamu bànqaas xam-xamu cosaan nga xamante ni furuu yi la doon expliquer fii daanaka moom jotalu ko soriwu ci lool waaye nag xam ko day tax nga xam lenn lu nekk fañ ko teg yàlla nu yàlla déggloo aqida déggloo nu fiq may nu jëfee ko te buñ ko jëfee itam yàlla may nu sellal ko te mu nangul ñu ko yàlla bu nu jeng ci pas-pas waaye yàlla bu ñu jeng itam ci ay jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh